asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw fanweeri fan ci weeru gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benni fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak nit ak benn fanweeri fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na ci lépp li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy tere tere ak watandiku moom gaaw mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow yàlla na nga nu tàllalal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg allahuma basut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji dox ci dimbali jitim yi maanaam jigéen ju jëkkëram faatu ak way ñàkk yi mi ngi mel ni kuy jihaat ci yoonu yàlla wala aji naafila guddi yi tey woor bëccëg yi xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam assaa'i ala al armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah aw al qaa'imi al layl assaa'imi nahar rawahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar tisbaar benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan ñeenti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar timis juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili gée juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaari simili di so juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin